alors mu ngi noonu fecckatu Mia bi rek mu fas yéene ñëw rek andi ay leeral ci li nga xamante ne rek moom moo di la situation xaaral la situation baax na nekkuma seen champ voilà. Aïcha ñu xaarandi ko rek mu agsi parce que ku ko wax Mia Guissé voilà ku ko wax Mia Guissé ndaxte kat dafa nekk lu am solo loo xamante ne rek ñëpp ngi koy xaarandi. Zeyna nu mu tudd d'accord voilà alors Biem nag mu nekk le danseur phare de Mia Guissé alors mu nekk koo xamante ne aussi tamit ràññee nañ ko mu ngi noonu nag di wax téléphone mu ngi dugal ma sa poche mu ngi noonu nag di wax téléphone donc lan la fas yéene wax ci li ni mel ana Mia donc mi ngi noonu di wuyu téléphone Zia xam naa ni léegi rek incha allah dina ñëw yëkkati ay kàddu ci li ni mel rawatina rek li nga xamante ni rek moom moo di situation bi xam naa ni rek léegi rek mu daal di agsi su ko defee rek ñu xaarandi ko donc moom sëgam gis nañ fecc katam alors mën naa ne ni Mia mi ngi ci biir wala mi ngi ci yoon bi mais li ñu gën a gëm daal moo di Mia mi ngi ci biir parce que rendez-vous bi c'était à 15h et 15h passées de quelques minutes kon nañu xaarandi rek faw ñu xaarandi rek ki nga xamante ni alors voilà gis nga kaay gis nga voilà Aïcha rek mu ngi noonu ñu xaarandi rek ki nga xamante ni moom moo di donc Bia lañ koy wax alors mu ñëw yëkkati ci ay kàddu ci li nga xamante ne rek moom moo di la situation actuelle rawatina convocation bi nga xamante ne rek Jamra wax na ko rek voilà jëmale ko su ma demee damay dugg ci champ bi non faw ñu sekk ko ñoom faw ñu sekk ko non Daada nga ñëw ne waaw non moom mooy nekk ci digg bi baax na fi nga taxaw baaxul Biem ñu ngi leen nuyu. maa ngi leen di fay. ok Biem la nga mën a wax ci sa xarit sa patron Mia Guissé est-ce que ñëw na wala ñëwagul. ñëw na daanaka mi ngi si biir ba pare. voilà lenn rek laa mën a wax mooy que ñun ñoo ngi fii pour apporter suñu soutien pour suñu mag. suñu yaay parce que taxawee nañu côté bu nekk. donc li su amee ñun dañuy ñëw taxaw ko. parce que vraiment ñun si baax lañ ko xamee. nit ku baax la nit ku bëgg nit ku yaatu. nit ku jullite. ban sentiment ngeen am ba nga yëgee la convocation. man genre awma si benn sentiment boo xam ne mën na ma tiital parce que je pense que moom lu mu fi sol wala lu mu fi def gis nañ fi yàgg nañ fi gis lii te gis nañ fi sax lu gën a pire lii. donc c'est pas la première fois lii di am Sénégal. donc suñ demee ba di ko porter plainte ndax loolu wala ndax ay musique boo xam ne moom sax amaana wayu ko genre. elle est juste en featuring si son bi ak ki ko way te ñeneen yàgg nañ ko way léegi mu way ko à travers loolu noonu ñu bëgg ko si convoquer police donc voilà c'est pas je trouve que c'est pas du lu rafet du lu baax voilà du coup ñun amuñu lu ñuy tëj amuñu lu ñuy ragal day nu muy duggee noonu lay génnaatee depuis hier moom ban état d'esprit la nekk ndax moom Mia am na confiance bu duggee fii dina génnaat dem ñibbi këram wala bien sûr que am na confiance parce que deful dara loo xam ne war nañ ko fi mën a teewee donc am na confiance si boppam que su duggee mën na génnaat directement incha allah. mais gis nañu aussi bi mooy deuxième fois. si cas Matar Gueye Jamra gannaaw bi mu ko njëkkee jox avertissement. bi nag nekkoon deuxième fois est-ce que nekkul loo xam ne tey comme ni ñenn ñi di wax Mia moo ko tey. non c'est pas question de taïf genre comme ni ma koy gisee ni ñu koy waxee gars yi si réseau yi mooy que gars yi dañuy jaawale. vie d'artiste ak vie boo xam ne vie normale la. Mia Guissé am na Mia Guissé artiste am na Aïssata Guissé genre à part moom vie wam waaw Mia lu ma koy seedal mooy ku jullite la waxtu du ko raw vraiment c'est une personne pieuse c'est une bonne personne voilà xëy na côté artistique nag bëgg na wane lenn loo xam ne genre musi fi am Sénégal bëgg na yëngal Sénégal bëgg na genre indi level musique Sénégal feneen
moo tax yenn affaires yi ñu koy def moo tax ñu mooy laaj mooy waral affaires yi di laaj yenn affaires yi. du coup nañ xam ne daal. am na ñu ni da ngeen a xaw a sofantal plainte moo tax keroog ba léegi ngeen koy mel ni lu ko ñàkkal fayda quoi. non même pas soofantaluñu ko dafa fekkoon ni tey la ñu waroon ñëw parce que on était en voyage en Guinée. démb lañ ñibbisi. voilà moo tax tey mu ñëw wuy si tey. tey suba moom Mia ci ban état la nekkoon ban état d'esprit nekkoon ndax xamoon nañu tey day ñëw wuy si fii tey. waaw bien sûr que xam na ko. comme ni ma la ko waxee sànq rek état d'esprit bu mu nekkoon mooy que elle est positif. waaw te lépp ba muy ñëw fii elle est positif parce que xam na ne deful dara loo xam ne war nañ ko fa mën a teewee. comme ni ma ko waxee woon sànq lim fi woy ak lim fi def yàgg nañ gis pire au Sénégal. voilà am na yeneen affaire yoo xam ne war nañ ko mën a dem lijjanti que di s'attarder wu si affaire de Mia Guissé def na lii wala woy na lii wala nii waaw. waaw comme nu ma ko waxee woy boobu noonu elle était en featuring avec yeneen artistes moom déjà du son am te am na yeneen artistes yu ko yàgg woy donc moom mën naa ne moo ko mujjee live mën na am nag dañ ko singali wala bu nekkee daa am leneen lu nekk si ginnaaw ñu wax ñu en tout cas daal genre li muy def yëpp yàgg nañ ko gis Sénégal te yéen ñii xam ngeen si dara yàgg nañ ko fi gis donc elle fait juste que répéter xëy na tamit xam nga yàlla su la mayee benn dayo bi wala benn daraja bi day dem ba képp ku bëgg buzz wala ku bëgg dara rek yow lay laal waaw te neexul ba neexul oui elle dérange loolu moom elle dérange grave elle dérange te Sénégal ñëpp xam nañ ko showbiz bi dafa graaw waaw il suffit que gis nañ kenn ku leen déranger rek mën nañ xool benn genre nuñ ko faagagalee nuñ ko poussé wala dara mais nañ ko may jàmm daal parce que nit ko baax la am solo la wax na ni way bi mu way dafa def en featuring ak yeneen artistes voilà est-ce que tamit comme ni ñuy waxee noonu soutien tamit si côté artistes yi parce que boobu léegi gis nañ benn artiste waa Kër Mia rek dañ fi gis est-ce que soutien boobu nga xam ne tey war na mën a am si côté ki nga xamante ne mooy Mia Guissé est-ce que loolu aussi gisoo ni dafa xaw a néew tey ah man je trouve que genre waaw mën na am bëgguma wax si côté boobu noonu carrément mais même suñ ko soutenirul ñun njabootam ñun doomam on est là pour elle waaw te du jaaxle benn yoon parce que ñun lépp lu mu am mooy lu malheur muy bonheur dinañ taxaw soutenir ko incha allah moom ki mi ngi ci biir. waaw mi ngi si biir kay. avocat wala. bien sûr. ok kan la wala xamoo ko. non xaw ma ko de. mais ànd na ko merci beaucoup. man je vais dire que juste musique la te genre suñu carrière lu mu laaj dañ ko koy jox incha allah voilà te benn moo laay sànni parce que lu ma wax bëri na préparez-vous parce que suñu album bi mi ngi ñëw suñu tournée éclosion phase 3 mi ngi ñëw waaw am nañ confiance te son yi nekk si biir album bi moo gën a nekk en bombe que son yi ngeen jot a dégg waaw elle va revenir en force voilà ñu muy déranger nag ñu waxaat ko beneen ñan la non mënu ma wax kenn mais mënu ma wax kenn jigéen la wala ay góor xaw ma daal moom elle dérange tout le monde parce que ainsi dafa fekk musique Sénégal fu mu nekkul woon mu yëkkati ko waaw moo ko téye moom voilà non man xaw ma waxuma benn tur waaw merci beaucoup jaajëf bu merci beaucoup Aïcha ñoo ko déggandoo nee na ki nga xamante ne rek ça va nañ am 2 mots rek please daa kay cadrel ma si moom kay cadrel ma alors am na ñu bàyyi la ñu nuyoo ak internet cadrel kaay naka rek grand dugg lu baax yes sir ok baax na gaay grand ñu bàyyi la nga présenté wu man c'est Asi danseur Mia ok